dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. waaye daal alal asax su fekkente ne gisagoo ku la mën a wax sarax bu dal sa xel dee leen génnee mboq ak dugub te mboq ak dugub ñu ngi koy génnee ci lu ëpp bu jafe-jafe tare ci nit ngay yóotu muy jafe ngay xaar muy yéex ñi lay dig du agsi alayka bi ixraajiha tayni sadaqatayni nga mën a génne mboq 2 kilo dugub 2 kilo mboq góor dugub jigéen dugub dafa am barke mboq bu ci nekk mboq dafa am barke bu ci nekk moo tax mbokk yi ku ko génne sarax li xaajatin ma min al xawaaiji dunyawiyati ci aajoy àdduna yi di nga ci am ijabatan waadixatan di nga ci am résultat bu am solo muy lu jar a bàyyi xel mbokk yi ngeen bàyyi ci xel yeneen sarax yi dinañ ci ñëw wax leen insha allahu naka la tëdde ak nu muy demee waaye daal ñu ngi leen di digal mbokk yi soo leen di génnee sarax dee leen mooy tëndiku muy naaje sarax bu naaj gënul sarax bi gën ci sarax yi mooy bu teel boo xam ne balaa jant bee fenk di nga ko waajal joxe ko ak nu mu mën a tëddee teel bi daal xayrun moo gën mu naaj lool gënul ci sarax beneen bi it su ngeen di génnee sarax dee leen su dee ñam bu ngeen di togg dee leen ko sellal na ñam wi sell na ñam wi baax li ci war a am yépp def leen ko ci ba nga xam ne ñi koy jëfandikoo dinañ ci yëg seen bopp ci loolu ci la ñaan gu nangu di nekk ndax lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbun kon mi ngi noonu mbokk yi ngeen bàyyi ci xel sarax daal boo koy génnee mu nekk ñam sellal ko sonn ci def ci sa alal li ci war yépp nga def ko ci li wajhillahil karim na la yàlla jaral lu bari ndax danga soxla ilahi samai wal ard wa nuuri wa zulmati wa zilli wal xaruuri ku ko soxla nag dala war a jaral lu bari kon mbokk yi ñu bàyyante xel ci loolu